jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay saxoo di sopp seen chaîne bi di Ndiaye Pro TV comme ni ko daan defee rek di leen ñu toppal actualité tey nag yaakaar naa ni xam ngeen xew-xew yi nga xam ne tey moo nekk ci làmb yaakaar naa ni dimanche bi di ñëw lañ dëgmal combat boo xam ne combat bu am solo la diggante Siteu la Tarkinda ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo mu doon combat boo xam nag di ciy jaajëfal Mansour Ba moom mi nga xam ne tey moo ñu woo fee ci arène nationale le 24 novembre drapeau Père Ba waaye nag gars yi tey damaa seet si koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci wàllum làmb muy Kara Dollé Kara Dollé doon champion boo xam ne ndaanaan la ci wàllum làmb Kara Dollé boobu ba tey kenn gisu ko kenn xamul Kara Dollé ci lu mu nekk tey nag ma seet si ko fii si Malika fas yéene am ak moom waxtaan ci combat bi nga xam ne tey moo jëm suñ kanam bala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy saxoo di topp seen chaîne bi di Ndiaye Pro TV Kara maa ngi lay ziar. sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen fay di leen jox seen yéeguwaay di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla ak yonent bi di gërëm suñuy ñaari waajur ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di leen wax ne soyez bienvenus di ñaan Sénégal jàmm di wax ne si élection yi ñu jógee ñu ngi félicité parti au pouvoir ñu ko gars yi di waxee patriote di encouragé ñi nekkoon ci opposition bi di wax ne bu yoon jeexu si waxul si dul jeex ñu ngi nuyu murit di nuyu tijaani di nuyu canaba yi di nuyu suñu mbokku catholique yi di wax ne rakk yàlla def Sénégal jàmm amiin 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 ñoom suñu yaay ji wàññeeku fii dëkk si koñ bi ñu koy wax mère Soxna Ndiaye yàlla na ko yàlla xaare àjjana buñ jógee foofu dañuy nuyu suma xarit suma doomu ndey Pape Malick Ndour di ko wax ma sa coono ndax xam naa ne mu ngi ci campagne yi sonn na trop waaye tamit tey gërëm géeg yooyu du bëri buñ paree dañuy nuyu suma papa Persey Fall kooku mu ngi nekk ba Cour des comptes ñu koy nuyu di ko siyaar mais balaa ñuy wax dara nag rek mais Kara bëggoon naa xam bërëb bi ma la fekk waaw bërëb bi nga fekk moom laa bëgg a wax waaw te yaa ngi ma fekk ci Amet ñu koy wax borom idéal capillaire yàlla def mu nekk jantal booy ba muy door a teew fii la ñu fekk ba fi mu toll nii fii la ñu fekk ñu ñaan place bi yokku benn am na bu nekk Malika comme ñu nekk Malika terminus bu ñu rombee Malika mais na ku jëm arrêt benn baraak première pharmacie bi boo rombee ka ñëm Thiamas boo jógee Malika boo jógee Kër Massar ñu ngi la féetee à gauche benn baa ngi foofu beneen baa nekk fii nii arrêt suuf montagne arrêt Kara Dollé du ay caaxaan am na beneen bu nekk Dakar lu mu tuddati sax am na bu nekk Escar Irbam numéro téléphone bi après dinañ ko joxe bu weesoo loolu numéro lii ay produit la am na diw bopp am na shampoing am na bu nga xam ne nii moom ngay diw si sikkim bi mu niin waaye benn bii nag bii gars yi nga naan les charges mooy ñu am 70 ans 80 ans yi bëgg ci xale yi ndaw yi te dañuy nëbbu seen karaw gu weex yi lii boo ko duyee li gars yi naan bu xeere yëkkati ko ñu gën ko lii dafa woo kongu ku ko bëgg da ngay ñëw suufu montagne arrêt Kara Dollé boo ñëwee ci Amet borom idéal capillaire di nga fi fekk ñu dugg ci leneen jaajëfati Kara boobu ba tey kenn xamul Kara si lu mu nekk mel ne Kara dafa xaw mel ne Kara ci làmb Kara lan la ci loo ne waaw mais lamb booy daa am lu ñu ci waxoon ñu ne facteur de développement la waaye dama ko gis ne dafa nekk facteur de toroxalement moo tax ma toog comme li ma la waxoon rek Kara loolu nga wax foofu waaw ndax lamb bu fekkee ñun dañuy bëre mu war ñoo fay ñu dem bay jël suñu xaalis di ko ci def te ñoo bàyyi balaa may wax dara damay féliciter suñu niveau président bi Malick Ngom ndax tamit suñu dëkkandoo la robinet bii ni jaay ma ci nekk suñu koñ bii la doon yeewoo ma koy nuyu di nuyu ñoom Cécile di nuyu ñoom monsieur Jean di nuyu seen famille yëpp suñu koñ la doon yeewoo mu nekk ku baax li gars yi di témoin si ñoom ñëpp xamuñu ko ñun ñoo ko xam dafa maandu moo ko ay famille ñu xam ne lamb ji dina changé booy rakk bu fekkee da nga doon bëre nekk ci lamb war a bëri di yóbbu seen kër sa yaay di tegg ay natt ak leneen nga koy def ci làmb di jël say xar di ko jaay di ko def ci làmb jël say nag di ko jaay te ngaa bàyyi te xooli leneen ma ne bari ji maçon tamit wala nga xooli leneen lu gën loolu daal mais teg ak Kara turam fu mu toll ci làmb ndax Kara wan làmb ginnaaw non man Kara bi du fay ndax fils de Kara am na Kara Dollé numéro 2 bu caare yi barki démb la doon bëre grand combat arène nationale am na 5 combats 5 victoire ngeen bàyyi ko xel kon Kara bi du mës a fay bu Kara toogee Kara jug na waaye si kàttanu yàlla fan yii dama tawat yoo xam ne nii yow rakk am na ñoo xam ne xamuñu dëgg la rakk yow da nga ma topp mbapat dëgg la topp naa la de
sa caméraman bi su ma juumul dina am lu siy dégg. dëgg la ma def lu ne. dëgg la mais yàlla nag mooy maye ñu dàq football tekkiwuñ ci. dëgg la waaw waaye dañuy chercher rek daal. dëgg la yàlla baax na yàlla bëri na sutura. loolu am na solo. Kara tey yaakaar naa ni dañoo jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo la ci diggante Siteu la Tarkinda ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo. Kara Dollé ñëpp xam nañ relation yi nga xam ne am nga ko ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo rawatina Siteu. bala may njëkkee foofu noonu tey Siteu dafa def open press fee nga xam ne tey mooy Dionewar. ba nga déggee ni Siteu day def open press Dionewar ban jàngat nga ci am en tant que champion. waaw mais mbottu moom bu ñu ko fekkee si taatu ndaar duñ koy laaj loo si def. tey dañoo ne mburu boo ko jëlee jël soow daggate ko ba mu baax jël suukar def ko ci du ko yàq. du ko yàq de. Siteu ku ko xool xam ne fa xelu séeréer la mexeli si naanu. dëgg la fii dafay jox si. dëgg la kon bu fekkee dafa jël nit ñi yóbbu leen mooy day taaral làmb. dëgg la tey Siteu ñiy jaay paraak jaar na jàll nañ. oto yi daw diggante Dionewar ak Dakar. dégg nga oto yi daw ba ci île bi. kontaan nañ. am nañ xaalis. kaar yi jàllale. am nañ xaalis. mais yi jaay añ. am nañ xaalis. maanaam Siteu dafa nekk benn mbër boo xam ne nii. ba pare koo xam ne da doon ñëw ñu naan du mbër ba mu egsi fii. Siteu même bu ko Modou Lo daanee roi des arènes la. moom nii rek roi des arènes la nii. dëgg la waaw ndax instant yii nii moom kuy ñëw ñu naan du mbër. mu yóbbu ay copains États-Unis du mbër mu tabax kër du mbër xaritam gaañu mu defaral ko kër du mbër mu yóbbu yaayam màkk du mbër mu tabax étage du mbër kon sëñ bi lan mooy mbër la waaye ah. mais est-ce que nekkul tamit waxu Sa Touba ndax Sa Touba dañ bu fekkee ni def nañ open press bi jàmm gën dina ñëw jàmm gën gars yi tuxal ko Dionewar mu taxaw ne day dem Dionewar. non dama lay expliquer loolu taxul maa ngi nuyu Sa Touba bu baax loolu taxul gars yi def ko. tey daa am lu ma lay expliquer. sànq ba ñuy commencé expliquer da nga ne ma lan lañ teg ci table bi. ma ne la maa ngi nuyu waa Idiar Capillaire publicité affaire bi. mais Sa Touba day publicité boppam. Sa Touba maanaam ni Modou Lo ak Siteu di bëree. instant boo nee Modou Lo ni Siteu dag si boole Sa Touba boole na ci boppam. moom bu doon produit la jar na jaratul publicité. mu nekk ku baax loolu la rek booy. waaye. mais tey dem Dionewar bi ndax yoon la ci Sa Touba bu demee Dionewar. yow gisoo góo ko. xamagoo ba xam dem na. te Dionewar bokkul ci Guinée. dëgg la. Dionewar bokkul ci Banjul. dëgg la. Dionewar nekkul Bénin. dëgg la te nekkul Paris. dëgg la Dionewar Sénégal la nekk. dëgg la. voilà. c'est que da di Siteu war a def tey open press mu dem Dionewar waaye Modou Lo sax bu ko neexee dem Dionewar ndax Dionewar Sénégal la bokk booy. dëgg la Kara fi may dellusee yaakaar naa ne gi nga duplex bi nga xam ne def nañ ko ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey mooy Modou Lo waaye gis nañ Siteu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ñëpp ne ni mu communiqué war ko woon a communiqué ci diggante Fadam ak ki nga xam ne tey mooy bu géwél ba nga ko déggee ban jàngat nga am ci loolu. li ma wax ci Dionewar laa wax foofu. Siteu mbër la xale la deret day tàng. te xam ngeen ne kuy pare combat lu mat 1 an da ngay sangoo it galaaj ji def lépp. keroog ku xool Siteu xam ne gisoo Siteu da ngay gis kanamu sàcc gaynde rakk. jàmm gën. dañoo ne jàmm ba pare na gën. ne gën kon jàmm dafa gën. ña fa dëkk sëñ Fallou ko tuddee woon. kon ña fa dëkk jàmm rek la ñuy am. leneen laa lay expliquer. booy jàmm gën nekkul dëkku Binkiliton. nekkul Cameroun. nekkul Israël. Gambie ngi Sénégal kii jàmm gën a ngi Sénégal. Sa Touba kii nu mu tuddee ay ñoom Sa Touba ñëpp ku ci am soxla da nga fay dem. tey suba ku fa amoon lu ñuy wax da nga jëli ko da nga may jëli Sénégal la bokk. Siteu day wax noonu pour ambiance Siteu dafa ñëw signature bi waxul ñu ne ko waxoo. chaque jour ñu ne ko waxoo kon lu tax Sénégal mooy lii. soo doogee ceeb bu weex ñu ne ceeb bu weex bi dina ko rey ndax amul njëgu ceeb bu xonk nga togg ceeb bu xonk ñu ne seen waa kër dinañ deeg esoma nga romb ne salaamaaleykum ñu ne dafa bëgg a nuyoo nga bañ a nuyoo ñu ne dafa ñàkk yite nga waaxu ñu ne dafa ëppal nga dox ndànk ñu ne dafa tooy nga jàpp sa ndigg ñu ne góor jigéen la nga yëkkat sa loxo ñu ne day jaay dënn bu rëy comprendre nga ngay dox di maye xaalis ñu ne tiitar lay jaay nga téye sa xaalis ñu ne dafa nay ñu ne day ñoo di taar nga bañoo sangoo saabu di xëppoo ndox ñu ne góor jigéen nga ñëw Idiar Capillaire sa waay jox la si ñuulal yëg ci kii nga diw ko sa bopp génn ñu ne jaay taar la kon nan la ñuy def ku nit di muccee jaaxal kon nañ da ngay def li la saf rek dëgg la léegi nag foofu laa duggee
ci diggante Siteu ak ki nga xam tey mooy Modou Lo. tey Kara bu ma doon defal jàngat ci Siteu laay njëkkee tey boo indi woon Siteu ni ko kaay bëre ak Modou Lo en tant que champion lan nga koy bëreloo boo indi woon Siteu. barki Seydina Muhammadu Rasulullah bu arbitre prix dama si kaw Modou Lo. la ilaha illallah Kara ndax dana see jëlee jàmm. booy ma wax la leen Modou Lo la. c'est que Modou Lo nag dina am lu ma lay waxal. waaw Modou Lo bu bëreeg Balla Gaye yàlla na ko Balla Gaye daan. ah Kara lay wax nii. man géej waaye laa juddoo fa laa yoroo. waaye commentaire ci Modou Lo daa neexul. ndax neexul. ndax boo waxee dañ naan la da ngaa faral. wala xamoo li ma la. xam naa fi ngay boo déggee ma leeral lii Modou Lo loo wax ci moom 10 sur 10 la. dëgg la. Modou Lo daa mën a bëre. Modou Lo mën na xeex. Modou Lo ñeme na entraînement. Modou Lo yaru na. Modou Lo jullite la. Modou Lo soxor na. Modou Lo mën na dóor. Modou Lo mën na lépp lu ñuy laaj ci Modou Lo da ngay bu defee ñu ne da nga kaa faral fekk faraloo ko ay qualité am nga wax. dëgg la. Modou Lo am na fit. dëgg la. ba pare li ma gën a neex ci Modou Lo sëriñ ñi nga xam ne seen kër yi boo fa duggoon faaw nga fekk fa punkal mu mën a réew Kara doole na ay sëriñ lañ ñëpp duñ sëriñ. Modou Lo xamal lan lay daanee gaa yi nelaw gu bëri ak lekk gu bëri. ak entraînement gu doy. lay daanee gaa yi. ndax du ko daanee Siteu. ma wax la ne Modou Lo lan la ëpp gaa yi. tey fii mbër mu war a bëre ak Modou Lo 2 mois seen waa koñ duñ nelaw. gaa yi dañuy tëdd si buntu kër yi. ñii di romb di taal ay banque ay matt fee di naan dañuy garder kër gi. Modou Lo bu ñu nee suba la combat bi boo demee këram yeneen añandoo. dëgg la. Modou Lo day nelaw. ba doyal. bu ñu nee suba la combat bi. la grosse day nekk. dëgg la. añ nelaw. julli 2 heures. julli 5 heures. julli timis ak gee def safaak 8 heures tëdd nelaw. ba jour combat bi midi lay yeewu jaar nii. dem kër yaayam buy dugg Cambérène lay door a xam ne tey la combat bi. ndeysaan. egg kër yaayam jox ko ndoxu zam-zam. nuyu yaay ji jël ngemb li julli 2 heures def ngemb li ci saagu papis dem stade julli 5 heures ba pare door a baaku bu at baakoo ba pare étiré wu bu at bi ne prip mu takk loxo yi ba mu dëgër. yow nga nekk fa di sotteekoo ay galaaj ba sa yaram bi ne nii yow 6 heures du matin nga yow di sotteekoo galaaj Modou Lo bu duggee ci lamb ji lay sotteekoo galaaj. ndeysaan. yow balaa ngay nekk ci lamb ji fekk moom daan na la. la ilaha illallah. day toog oto bu ñuy buux pour mu tàkk ak oto boo xam ne da koy cuq mu tàkk. ñu benn de dafa mel ne. ba pare mu weddiloo sëriñ yu bëri. sëriñ dañuy ñëw nga nekk 10 kilos ñu jël lu ma 30 kilos sëf la ko. dëgg la. naan lay boo ko taalalee mu daanoo boo ko poussé mu daanoo lamb ji dina contact musculation bu doy ak endurance ak récupéré ak lekk gu doy mooy daan bër. dëgg la. mais falaay desuwaat du ma la bàyyi ndax da nga ne tey Siteu dafa war a changer ci kaw Modou Lo te gis nañu Ama Baldé ba mu changer ci kaw Modou Lo jëlewu ci jàmm. Boy Niang ba mu xaaree. jëlewu ci jàmm. waa léegi Siteu. dañoo am ay ñoom stratégie. Modou Lo mënta xaar. dëgg la. te Siteu xale la. am na doole. na dem. lamb ñaar moo ci am tey laa la koy wax nag booy. lamb da ngay doxee ni comme man ni may doxee. dëgg la. man yow dégg nga Kara daan nañ ko de waaye mosoo dégg Kara nokk nañ ko daan ko. déedéet mosuma koo dégg. waaw man daam lu may dundee man bu may ñëw si lamb dama naan tey bu fekkee yàlla daa ne man may daan. damay rayante ndax yàlla nee na may daan ba pare. damay rayante bu defee bu ma daanee dañ naan duma na ko daan na ko ndax yàlla nee na may daan. dëgg la. bu fekkee yàlla nee na daanu ma tamit bu ma ñëwee si lamb damay rayante bu defee ñu naan. bëri na ba deewaay dañ kaa daan. dëgg la. kon daal Siteu lu mu munti am dafa war dox ci kaw Modou Lo. Siteu di xale am doole njool bu Modou Lo taxee fee mu mën kaa jot da kaa sañ a xaar bu ko xaaree dootu ko doole. mais dañoo gis ni Modou ñi dox ci kawam ñëpp dañ jëlewuñ ci jàmm. ñi taxaw xaar ko. jëlewuñ ci jàmm. waaw jeex na ndax ko fekk ji. mais te bu ko kenn conseil. nañ ko bàyyi mu dem. mais Kara ndax bis bu toll nii. Siteu dama ko fekkee moog Ousou Bané. dëgg la. fekk ko moog Thier bu buun. moog Alioune Seye Junior. fekk ko moog Papa Dia. waaw. Siteu yóbbu naa mbër mu daanee ko nu ne. dëgg la. kon mën naa wax ci Siteu kaamil yéen mbapat ngeen si arène ngeen xamee Siteu man Siteu ma ko xamee mbapat. ndeysaan. mu nekk nag Baye Fall. dëgg la. temps en temps nag ñu déggoo téléphone mu am lu mu jël moom wax ma ko. te Siteu lépp lu mu la wax loo xam ne nii. dëgg la. bu la wooyee téléphone lépp lu mu la wax boo ko toppee di nga teral sa yaay wala boo dee dugg àjjana ndax du la wax négatif. ndeysaan. léegi boo dikkoon ci Modou Lo lu mu war a bëreeg Siteu ndax Modou Lo doon na mbër moo xam. booy nag Modou Lo nag boo bëggee dégg-dëgg nee naa la boo ko xaaree mu ñëw boo ko xaaru mu ñëw Modou Lo la. mais day bëreeg xale boo xam dafa soxla de. Modou Lo du mag booy.
Boy Niang waxuñu woon xale la. dëgg la nan la def. ah jëlee wu ca kii de jëlee wu ca ndam. Ama Baldé waxuñu woon xale la. dëgg la lu mu def. jëlee wu ca ndam de. waa léegi nag surtout na ñëw suul tànk yi ñemee jëm-jëm yi ne ngeen yaram bi yàlla baax na. waaw. léegi ban message ngay jàllale si ñoom ñaar si côté non violence surtout. Siteu mosoo leen dégg ñu ne Siteu toj na bopp mbër. dëgg la wala toj na bopp supporter. Siteu day ñëw ambiance ñibbi. Modou Lo ambiance ñibbi. dëgg la ñu bëre ci jàmm. ñu ngi leen di ñaan comme ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waxoon rek. la discipline de la base de société xaw ma lu ñu koy tekkee nag. waaye nit ki lépp looy def dañ ci am yar. dëgg la ñu xam ne jàmm gën. ak parcelle ñoo bokk ndey ak baay. dëgg la soo jugee jàmm gën war a dem parcelle doo ko def 15 minutes. dëgg la boo jugee parcelle war a dem jàmm gën doo ko 15 minutes. dëgg la kon dama bëgg ñoom lépp lu ñuy def ñu def ko ci yar ak ci teggin te xam nga jàmm gën ay Baye Fall dong fa dëkk parcelle tamit kenn dawul mu des. dëgg la mais Kara fan yii yaa ngi dégg actualité bi nga xam ne fan yii moo yëngal dëkk. muy lan avec Balthazar. ah te dégg naa am na boo xam ne moom mi ngi Sénégal. Balthazar nag booy. loolu bu fi naka loolu booy loolu dara nekk si loolu dafa neex. mais ak ni ko defee Kara. waaye dama ne lu ko defee. rek. waaw Balthazar daal deful lu dul am fulla ak fayda. waaw. dundal wéral amal jàmm kontaan naa. voilà léegi nag foofu nag laay mooy dernier kàddu gi. Kara lan ngay tàggatoo. sant naa ñëpp. gërëm ñëpp. di ñaan Sénégal jàmm. comme dab waaye lii may wax nag. maa ngi nuyu daam borom Kër Massar. jaakatu cuuraay bu mag a mag la daf ma defar ambale ay parfum yu bëri jox ma ko. ku bëgg ay parfum cuuraay ay darab wala ay feraki yi ay nuisette rek ay jaarook lépp da ngay dem ba Kër Massar marché Kër Massar nga laajte daam boo laajte daam gars yi dinañ la ko woon rak kooku dinaa la fa yóbbu mu may la parfum barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp fan yi boo gisee li may xeeñ màgget nag barki démb damay nelaw ba 2 heures ma ne nii mu may saf nday jaay band yaa ndax daam du loolu wéral amal jàmm jaajëf loolu am na solo bu baax a baax a baax mais Kara wa nga jàll publicité bi nga xam ne tey defoon nga ko ci kii waaw léegi numéro téléphone bi na ko sa waay jël rek mu nekk nii numéro téléphone mu ngi nekk 77 waaw 116 05 33 77 116 05 33 borom idéal capillaire bëggee siyaar màggal wormal sama gars yi bu ma nekk kontaan naa seen loolu may wax. jaajëf kontaan voilà mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfalaat tey Kara Dollé lañ amoon mu doon nit koo xam ne tey nit koo oyof la. à chaque fois buñ ko soxlaa dafay yembalal li nga xam ne tey mooy liggéey. nan leen nag yéen mbokk internet man maa ngi ne ma doon tourné émission foo nekk. seen bi di Ndiaye Pro TV comme niñ ko daan defee. dama génnoon bàyyi partagé ak abonné ñu ngi leen jox dig daje. ci beneen boobu ak beneen daanaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.